salaamaaleykum téléspectateur internet bu info rewmi point com mboolem internet yëpp itam ñu ngi leen di leen siyaar mbokk yi mel ni dellusiwaat nañu fii nga xam ni moo di seen jotaay bu am solo bi di seen jotaay kàggu mag ñi mbokk yi kàggu mag ñi dellusiwaat fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14 mbokk yi fekk siwaat fii jëmm ju baax gi leen di docteur Baye Mass Cissé borom cabinet la solution ak alquran docteur Baye Mass asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala amiin sëñ Muntaxa ñu ngi lay ziare bu baax di ziare waa Rewmi FM di ziare ñëpp di ziare kullu Sénégal ak àdduna bi ak monde bi di ziare bépp koo xamante ni mos naa jëflante ak docteur Baye Mass Cissé ak képp koo xam ne bëggoon nga jëflante moom te yàlla dogalu ko ñu ngi lay ziare di gërëm Sénégal yi di gërëm sama famille ak sama waa kër di gërëm ñëpp daal wax dëgg yàlla. jërëjëf docteur Baye Mass ci nuyoo yu sell yu tedd yi tabarkàlla docteur Baye Mass mu mel ni damay ñëw ak yow ci wàllu ni nga ko defee woon ci yenn jotaay yi ci wàllu li nga xam ne moo di miracle yi au miracle bi boobu tamit duñ ci taay di wax ndax solo gi mu am waaye ñu ñëw ci wàllu siti hémorroïde te ñi nga xamee amee nañ ko tamit nga waajalal tamit ñoom loo xam ne liggéey bi day yombaat ci ñoom yooyu tamit taxawaay bi dañu gis lu ci nekk tamit da ngaa changé waat liggéey bi gën koo yanjalaat ngir ñoom it ñu mën ci gis seen bopp. waaw alhamdulilah boo gisee ñu def ko comme ñun yàlla daf ñu dimbale ñi am ay clients ci àll bi ñiy bëgg seen garab di dem te duñu am benn jafe-jafe te ñun des fois mun na fekk ñi xat te nit mën na la woo léegi am soxla urgent wala feebar urgent mënu xaar mu ne bon ñun nañ préparé yëpp maladie yoo xam ne nit ñaa ngi koy soxla rek ñun nañ ko préparé teg ko nga xam ne bu la nit ki woowee 4 heures du matin ne la maa ngi fa yónnee wala suba damaa bëgg nga yónnee ma sama garab ngeen waxtaane bu juboo rek nga yónnee ko ñu defar loo xamante ni tey su fekkee nit ki dafa am problème mu éjaculation ak érection wala prostate donc ñett yi bu ko amee dañ xam bu ñu woowee dañ xam ban niveau la toll ak manifestation bi nu toll dañ xam ñaata sachet la war a jël am na ñoo xam ne seen feebar bu chronique man benn sachet rek mën na leen traité am ñoo xam ne ñaar mën na ba 4 mën na la traité bon donc ci biir loolu noonu bon tey dina yombale ñëpp daal moo tax ñu doxalee ko noonu jàppale ko te lépp lu ñu def nag ñun dañ koy essayé ba pare amul lépp lu ñu liggéey fii te essayé wuñu ko ci nit ñi waaw yàlla dimbal la ñuy wax dëgg yàlla ñi ci am tawfeex daal ñuy sant bu baax daal. docteur Baye Mass gis nañ fii nga xam ni moo di li nga xam ni moo di ndoxum siti yi gis nañ fi li nga xam ni moo di hémorroïde interne externe docteur Baye Mass tax waaw. en général mooy jur ndey jàngoro yëpp ndax moom mooy indi tànk buy xar moom mooy indi sa diggante baaraam yi di tooy mooy indi tey mu nekk benn liquide boo xam ne day jaxasoo diggante yàpp ay deret day dem ba yàgg deret boobu liquide boobu mënatul dem mu circuler toj génn su tojee génn ndox lay génne fu mu laal mu amaat ndox des fois da ngay gis nit koo xam ne lii yëpp ay dàll waaw xam naa ne ñu ngi ci am ay malades yu yéeme sax yoo xamante ni semaine bi amoon nañ ci malade boo xam ne dem na fu ne mais yàlla mi day ak mbaaxam suñu benn xarit Suisse moo ñu booleeg moom jël en charge ndax dafa ñëwoon vacances gis ko yërëm ko indi ko jël en charge mu en charge ci moom wallahi moom wax na ma ba ma jëlee sa garab ba léegi li ma jël sa yëg ci mosuma ko yëg bon loolu ñun ñi ngi sant yàlla te duñu waxee suñu nafsu waaw lépp lu ñuy waxee am na ay témoins am ay seede damuñ nag dañoo sant yàlla te yàlla bu ñu gis suñu bopp ci loolu waaw léegi liñ xam ci ndoxu siti yëpp suñ ko bëggoon développé bu dee góor la moom mooy indi di togg sa mën yi muy oyof mooy dem bay ras sa sidditi awra bi muy dellu comme xale day dem ba nga xamante nii tey da ngay am problème mu foofu la érection di jógee ak éjaculation problème mu ballonnement mën na jógee foofu noonu te góor bu commencé am problème mu biir rek mu ngi am problème mu sëy bu commencé am problème mu biir rek mun na am problème mu sëy pour doom wala problème mu sëy pour soxnaam te bépp góor ku mu mën a doon rek denc soxna rek bëgg am problème mu sëy waaw léegi nag feebar nag lu ëpp la wala lu manqué lépp loo santé sa yaram loo xam ne bokk ci woon dawal faju ji docteur Baye Mass dañu gis ni fii tey li nga xamante yaa ngi ko defar réserver ko ñi nga xam ni tey ñu ngi war a jëfandikoo li nga xam ne wàllu ndoxum siti dañu gis da nga cee boole wàlle hémorroïde ku tokkut foofu mu traité wàlle hémorroïde ñaari feebar yi dafa lënkoo en général ku am bi rek en général am nga benn moo tax ñu boole ñaar yëpp yombale leen ko defal leen ko benn prix fu nit ki mën a nekk ci àdduna bi soo ñëwoon léegi bu la neexee doo fi taxaw ndax boo wootee di nga xam prix bi li muy jar nga ñëw jël sa bagage yóbbu ko. d'accord macha allah docteur boobu am na solo ñu ngi ñëw tamit. nit ñi dañoo amatul temps pour doog di rang wala ñu toog yenn yi di xaar bon hitte amatul bon ñun war nañ leen seet ñu leen dimbale noo xam ne du ñu am benn problème. d'accord ci ñi nga xam ne nag léegi dañuy gaaw gis bi maanaam ci biir néegu sëy gaaw yëg seen bopp wala néew ci wàllu néew kattan bi impuissance sexuelle moom it mu mel ni tamit ñoom it dajaleel nga leen loo xam ne tamit seen yóbbal la. kooku seen yóbbal moo nekk nii
yóbbal bi nekk li ci gën a garaaw mooy bu fekkee yow da nga am problème prostate force nga am problème mu sëy soo amee problème mu jabet force nga am problème mu sëy prostate na boo gisee poftan la boo xam ne mën na tijjeeku mën a tëju poftan bi bu tijjeeku mooy war a saw mi di xaraarare di dem su fekkee dafa tëju ne mooy saw mi di kal yàggul dara sa émission benn góor woote na ci woowu ma sax ndax fa mu nekk amul téléphone sori na lool ci àll bi benn jarbaatam la yónnee mu ñëw fii mu ne ma góor gi dëggu na dëgg koo xam ne képp koo ko faj bu ko gisul dana la gisuma dara waaye woo na ma démb ma ne ko yow woo nga ma mënal maa ngi si ses mu woo ma ne ko dama am benn conférence mu ne ma góor gi ne li mu gis sa garab yi de musul gis garab gu mel nii lu bu ci gisu doon safaan tamit da laa wax safaan laa ci gis waaye mu ne moom def bëgg na 2 mois yu ngi doon wax mu yeggale 2 mois yi nan lay def ba amaat ci beneen 2 mois bon mun taxaa ñun nañ sant yàlla te góorgóorlu wallahi képp ku feebar ak foo mën a ne si àdduna solution yaa ngi am ba léegi ñay naxee nag nit mënu wax ba naxe foo dem ci àdduna am na ko mais prostate est-ce que des ko mën a saafara bu mu tàggoog askan bi complètement wala dànk rek la wala. waaw xam nga am na fu muy toll mën nga wér ba set mais am na pafam bi fu muy toll foo xamante ni mais nag mën na la bañ a sonal ba nga xamante ni yenn saw temps yi dootu am temps 30 minutes yooyu nga dem di saw dina dem ba dëñ ba calmer mu ngi mel ni tey ñu ne la drépano SS xam nga tey SS nañ ne mënuñ ko faj ba mu wér mais ñun mën nañ la faj ba nga xamante ni xale bi ci boppam wala mag mi ci boppam jafe-jafe bi mu doon am nga xam ne semaine bu ne mu ngi dem hôpital wala semaine bu ne tànkam yi ngi crampo ba dootu man wala nga gis yaa muy néew ba def nii loolu mën na tàggoo ak moom waaw nit ki nag loolu boo ko amee sant yàlla. jërëjëf docteur yaakaar naa lii moom am na solo yaakaar naa ñi nga xam ne boo biir néegu sëy moom jafe-jafe yaakaar naa solution baa ngi fii ci docteur Baye Mass mu mel ni damay daal di ñëw ci li nga xam ne mooy ray lii sax li gën a garaaw mu taxaa su nga bu weex bii nii lii ñu ngi ko liggéey ci lu yéeme ñu ngi ko liggéey ci diggante ndiir ak mboq ak jinjar ak bitikola ak yeneen yoo xam ne ndax boo gisee mënuma tudd lépp bëgguma nit dem jël ko mélanger ko defaral ko nit te xamul secret ba nan lañ ko defaree ba lépp mat ni kooku dem loru waaye bonoon mën nañu expliquer lépp liñ ko defaree ndax ñun soxoruñ suñu mbir yàlla dimbale nañu dañuy invité. ma xool ko dañuy invité défense yi yeneen émission yoo xamante ni dañ fay maye gratuite bon kooku soxorul. ci li muy dox moom bi lépp luy biir buy métti bu dee góor la su fekkee sa naq bi dafa tilim da koy raxas ba mu set su fekkee da nga am problème mu ballonnement wala nga xam ne sa biir bi day jooy wala biir bi nga xamante ni sa lekk mu ngi mel ni tey yow mu doon lekk diwlin comme tey yow mu raxasoo sa loxo diwlin il faut yow mu lekkoon diwlin il faut nga raxas omo boobu boo ko raxasee mooy tax diwlin bi dañ mais soo raxasee ndox rek ndox bi dana demee diw si ko lii ne soo ko lekkee mooy bépp diw bu takkoon fii day raxasaat ba mu set. mais docteur xam-xam jar naa wuti wada dama la ne lu jafe la waaye lu yomb la tey ñun tey am na bant boo xamante ni su tabaski jotee mag ñaa ngi koy def nii di ko daaj di ci daaj seen der pourtant loolu suñu taxa ñun mën nañ ci liggéey lu ne si àdduna am na jet yoo xam ne suñ ko boole wallahi moo xam sax doom bi nga xam ne jigéen la wala góor la tënn la muy taxawaaloo suñ ci defee li ñuy liggéey jël ci bant bi def ko tibb ci suufu tànk bi daaj ko ci miir wala ci biir kër gi dootu génn kër gi. tarkal jërëjëf docteur. am na loo xam ne suñ ko ci defee raxas ko ci tànk bi dootu génn kër suñ ko raxasee si loxo bi dootu fopp alalu jàmbur am loo xam ne suñ ko ci liggéeyee ci góor ku jigéen ki jëkkëram dootu njaaloo ba illaa yoon diini bu dee ku jigéen dootu njaaloo te loolu lu yomb la loo xamante ni moo tax ma ne xam-xam lu jafe la waaye lu yomb la. jërëjëf yomb gi nag mooy su fekkee da nga cee bëgg a jëriñ doomu aadama wala nga bëgg cee tedd wala nga bëgg cee da ngay dem gëstu ji ko. gëstu lu am solo la jërëjëf docteur Baye Mass ñu daal di ñëw ci dañuy faral di ko dégg muy ray doon moom loolu ci li muy dox. xam nga ray doon boo ko déggee mooy garab boo xam ne ci kaw garab lay sax ci saxee day rey garab boobu bu dee moom mu doonaat moom moo kisa muy dund. garab gu doy waar la de. bu yéeme nag léegi nag garab bu mu rey noonu mu doon moom mooy dundaat garab bi doon léegi nag loolu ñun am na lu ñu koy jëndee suñ ko soxla su dee xas bi lañ soxla wala ren bi wala lu ñu si mën a sax am na lu ñu koy jëndee. lu leen ci jublu ci li muy dox moom garab googu. loolu ñun mën nañ ci liggéey ñeenti mbir. ban ak ban. benn bi mooy jigéen ji nga xamante ni day jëfeek jëkkëram chaque jour ñuy jotee mën nañ ci liggéey loo xam ne yàlla dina dimbale ba dëppale leen dootuñu am problème mën nañ ci liggéey loo xamante ni nit ki bu fekkee dafa ragal ñi sànni ko korte wala wala lépp lu ko mën a dal suñ ko liggéey jatee liñ ci jat ba def ko ci wala ñu bind saafara def ko ci togg ko ba mu ñor ñu bàyyi ko ba mu sedd mu sëlmoo ko léppay dañ te li ma lay wax nii su fekkee li ma lay wax nii tey te ma lay wax lépp lu ma la wax firnde bi rek ñun duñ ko essayé duñ ko liggéey tey am na benn xale boo xam ne enseignant la day jàngale magam sama xarit la dafa ñëw 22h30 sama kër fekk may waaj a fas kurus mu ne ma damaa jaaxle sama rakk bi lañ ma woo léegi dafa wàcc école su mu yére yëpp commencé daw di yóbbu
ma ne ko dalalal sa xel mi dina dañ ma jox ko bind jox ko na ko soo demee baxal ko rek nga sëlmal ko bi mu ko sëlmal raay ko rek dana xale bi ne bëret di laaj lan la fekk boobu mbooloom seen ba famille yëpp ko wër xamul lan la nekkatu. en fait loolu lan moo ko def. la bur di irsan lépp déggu la mën a boo ko lépp gis nga ni mu rayee garab boobu donnu lépp lu ñu defoon sa yaram bi loolu noonu lay rayee li ñu defoon si yaram bi bépp jafe-jafe bu ñu defoon si yaram bi moo xam rab la seytaane liggéey la kott la noonu la koy rayee ba ku la sànneeti dara sax day këppaat ni ray donn bi di rayee garab gi donn ko noonu la mbir mi këppaati di la dal yow mi sànni mbir mi. docteur mu mel ni waxtu bi yow suñu jotaay du maanaam duñ ci doyal. mais du ñàkk. tey mënoon nañ benn garab bu ne rek ñu def si émission. effectivement benn garab bu ne mën nañ ci def émission li muy faj ci nit ki ci wér-gu-yaramam mën nañ def émission li muy def ci avenir doomu aadama mën nañ def émission li muy yàq ci doomu aadama benn garab bu ne bu ñu neexoon semaine bu ne garab bu ne wala bis bu ne ñu defal la benn garab émission boo xamante ni du pas dina mat 2 heures de temps te duñ ci dellu. macha allah docteur mel ni waxtu bi moo ngi ñuy dab ci ñaari simili rek ndax mënumaa toog tamit te soxna itam saa su ne dama leen fi nekkal ndax tamit dañuy am seen i laaj bëgg tamit ku leen ciy laabe biir mu mel ni lan moo waral jigéen mënta am doom ci ñenn ñi parfois da ngay gis ñoo xam bu ñu demee xool mënuñu gis lan moo leen teree bañ a am doom kutakut war mën a am doom te mënuñu am doom ak jigéen ñi nga xam ne jamono yi taxaw bi dafa bëri daan nañu am te mënatuñu am ñaar yooyu bëggoon naa daal ci ñaari simili rek. alhamdulilah ñaar da koy waral wala ñett mooy ku jigéen ki mun na am problème kis fi doom bi war a nekk foofu noonu su fekkee kis bi mag na wala fibrom bi mën na tax nga boo ëmbee rek mu yàqu su fekkee nit ki jigéen bi dafa am farab bu fiir bu ëmbee su géntee rek day tuur deret ñaareel bi bu fekkee ku jëkkëram ndoxam mën niam bi dafa dee wala dafa oyof muy wallax njaan boobu di former doom tey am na ganaar yoo xam ne boo seetloo dañuy nen mais nen ba du mën a doon doom ñett moo ci am buy dee bu développé wut ak bi amul dara bon ñett yi nii su fekkee tey ñett yi nekkul ci góor nekkul ci jigéen ki am na sunguf boo xamante nii lañ koy tibbee ñun ñoo ko liggéey ci garab ñu ngi ko jëlee ci sagara morso koo xamante nii dafa seex moom la ñuy jëndee garab bu fekkee doom bu jigéen la boo jëlee bi gën mooy ñun bi ñuy def mooy ki seex góor ak jigéen nga xam ne soxna si bu amee doom bi mën na am doom mais bu dee seexi góor kese la soxna si doomu góor rek leen mais ñu bëri ñu seex léegi jafe na de nga gis ko dafa jafe de docteur. waaw ñun buñ ko bëggee rek mën nañ ko am waaw ndax ñun suñ bi famille lañ ko amee waaw duñ ko defee nen suñ biir famille suñuy defee li ñuy def nii baaram bii kenn du ko tibbee sunguf ndax baaram bi tooñkat la baaram bi tooñ tey boo doon xooloon nit bii nga koy joxe moo tax boo bëggee sa lépp barke booy tibb sunguf ak lu mën a dem boobu tibbee baaram bi ñun nii la ñuy def wane bisimilah def ñetti yoon def ko ci laa ko sànqal bi du ko toggee xorom noonu la koy toggee lekk moom ak jëkkëram ci kàttanu suñ borom su jàmm ak jàmm dem dina am doom incha allah. jërëjëf docteur Baye Mass ñi di ko santaat beneen yoon ba ñu koy déggee xam ne tamit lu muy développé xam-xam la itam nu mu leen ko faral waxee rek mu nekkoon ndaw goo xam dafa yàgg dugg ci àll bi gëstu bàyyi njaboot gi wan leen ginnaaw ngir rek askan gi rek mën a daal di jariñu loolu ko taxoon itam mu ciy sonn tey gis ngeen résultat bi nga xam ni cabinet la solution taxawal na ko fi nga xam ne mu ngi ci diwaanu réewum Sénégal fii ki diwaanu Parcelles Assainies ci Dakar unité 14 docteur Baye Mass ginnaaw suñu lay santaat beneen yoon mel ni ñoo ngi waajal ay jotaay yu am solo lay tàggatoo. waaw alhamdulilah maag yow ñi ngi waaj yeneen waaye nag du ma wax te tudduma ci bayre bi nga xamante ni ñu ngi koy yónnee ci àll bi ku ne dañuy wax ne ñu ci gis tawfeex waaw mooy au miracle bayre bi au miracle moom xam nga ñun dañ cee bëri ay mbir au miracle pour douleur au miracle pour maladie au miracle pour bayre au miracle pour doy toppatoo mbir lépp daal mu ngi fi sant yàlla wax dëgg yàlla ñi ngi góorgóorlu di sant ba waaxu dawaana alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf docteur Baye Mass ci seen mbokk yi borom cabinet la solution te itam borom alxuraan di ko nuyuwaat bu baax di yëngu itam ci wàllu alxuraan bu baax a baax mbokk yi dégg ngeen li mu yëkkati rek dinañ ci toftal li nga xam ne moo di alxuraan ngir mbir mi daal di barke ñu di ko santaat mbokk yi di ngeen allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa defal ko saxaadu daare ni defal ko salaam ci barke yonent bi mu yàgg lool di jëflante ak askan wi waaye itam saa borom bi di ko ci defal ndam mu yàgg lool ci kanamu njaboot gi mbokk yi itam di nuyu mboolem équipe bi nga xam ne ñu ngi liggéey ak moom di cabinet la solution du ñuy waat ci wàllu éclairage bi caméra di ko beral cant ak gërëm sëriñ Baye Sidi tabarkàlla ci liggéey bu am solo bilee ci wàllu réalisation beeg montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda itam di ko beral cant ak ngërëm ak mboolem équipe technique bu inforewmi.com mbokk yi mel numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ñi teewul docteur Baye Mass Cissé boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm te it ko mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu